asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yi ñuy topp ci internet bi rawatina ci seen chaîne bi muy Serigne Djily TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziara di leen baalaax di leen ko baal di leen ñaanal jàmm ak tawfiix di ko sàkku ci yéen ak saadatu daaray ne mbokk yi tey dañuy ànd ak jàngat ak yéen gént yor pistolet wala gént yor ay mete wala di ko tiire wala gis ñuy tiirante ay mete lu mel ni di jëm nit ñi di leen rey wala sax nga gént ñu fetal la duggul lu mel ni nga tul wala nga gént ñu jam la wala nga gént kuñ jam rey ko wala nga gént yor fetal yu amuti bal wala ku bëgg ak palaas ndombar tànk gént yor fetal loolu lan la wala ku ñu la yow tribunal gént yor fetal loolu lan la wala sax nga takk gàllaaj gu bees guñ la jox wala nga sangoo gàllaaj wala nga suuroo dara gént yor fetal wala nga am gàllaaju kër guñ la defal nga gént yor fetal di rey ay mbir mën naa nekk ay muus wala nga gént di fetal ay rab yooyu yëpp am na ay tegtal su ko defee nag yi ñu leen junju dana mën a wecc yi nga xam ne junju ñu leen ndax li ma leen di wax saa yu nekk rek gént ak dégg lay laaj mbokk yi bari na ñuy laaj lool dama gént yor pistolet wala dama gént sol tëni yor mete mel ni militaire loolu nag dana tekki ak mucc dana tekkit turu yàlla dana tekki gàllaaj bu fekkee da nga gént yor pistolet wala nga gént yor mitrailleur wala xeeti pistolet bu mën a doon nga gént di tiire di jam ay nit wala sax lu mel ni ngay rëbbu dara di ko tiire di ko jam ba jam ko loolu dana tekki turu yàlla woo xam ne dana la jamal wërsëg maanaam day tekki wërsëg wuy ñëw ci yow bu fekkee nag koo xam ne day mel ne luy tasxiir dara mu gént yor mitrailleur di tiire nit ñi faatu wala muy tiire ay rab ñuy dee loolu day tekk ijaaba day tekk ak nooyal ba tey am na ñaari xeeti tur yàlla yi nga xam ne soo koy sikkar da ngay gént lu bari lu mel ni foo xam ne ay militaire dafa wàcc di rey nit ñi nga leen di gis ñuy faatu ñu leen di tiire ñuy faatu yooyu yu mel ni tur yàlla lu mel ni jalaal te muy ahamun saqakun alayun yasun da koy def ak ay sigaam ak lu mel ni ismul jalaala muy allahu moom tamit da koy faral di ko def ci ki nga xam ne da koy liggéey lu bare bare tur yooyu nag baax na lool ngay faral di tuur deret lu bare di ko saraxe ngir yàlla ndax bokk na ci li koy saral ba tey bu dee da nga gént nag lu mel ni yow sa jëmm ñu lay fetal moom it bari na ko li nit ñi di ko faral di laaj dama gént ñu fetal ma waaye duggul dafa mel ni dama tul loolu nag lu mel ni gàllaaj daf koy def mooy ñu lay fexeel te fexeel yu sotti wut wala ñu lay liggéey te liggéey am lu ko téye maanaam kaaraange
moo tax gàllaaj daf koy def. ak lu mel ne taxsin mooy gént ñu lay tiire bal yi nga mel ne danga tul loolu ko am gàllaaj koy def, maanaam ay pexe la yoo xam ne sottiwut, moo xam ay def la moo xam leneen la. bu dee nag danga gént koo xam ne danga gis ñu dóor ko bal mu daanu, loolu ñaari ku ñu jekku la ci def wala ciy pexe. bul fàtte ni nag saytaane ñoom it dañuy fetal ci guddi, maanaam mën ngay gént fetal yoo xam ne saytaane koy def, maanaam nitu guddi ñoom it tamit am nañ seen xeeti fetal yoo xam ne dañ koy tiire, te boobaa mën naa nuru ak fetal yi bu ko fàtte. ba ci sax am na xeeti gàllaaj yoo xam ne ñun bokk na ci yi ñuy defar. bu dee lu jëm ci wàllu saytaane boo ko suuree sa kër, gàllaaj gi bu fa saytaane duggee ngir yàq, da ngay dégg tell ji lu mel ni bari fetal. am na gàllaaj yu koy def, te yooyu dañ koy faral di liggéey. yooyu suul la ci kër gi nga xam ne bu ko saytaane tiimeere da ngay dégg tell ji lu mel ni da koy fetal. boo koy liggéey sax balu fetal la yàndaale ci biir, maanaam poudre fetal. ku gént nag yor fetal yoo xam ne amuti bal, dana tegtale lu manki, moo xam turu yàlla la, moo xam gàllaaj la, moo xam mbir yu des la yoo xam ne am na daal lu ko téye. koo xam ne nag day sàkku ndomb ak tànk, maanaa ak pal gu mën a doon, moo xam président la wala ministre wala directeur ak lu mën a doon rek, bu fekkee dafa gént ñu jox ko fital muy tiire ci kaw, loolu ak pal gu muy jot la ak ndomb ak tànk la. bu fekkoon ne it koo xam ne daa nekk tribunal di xëccoo dara, moom itamit gént ñu jox ko fital, boobaa mooy jël, maanaam mooy am ndam. léeg-léeg tamit nit ki mën nay takk gàllaaj gu baax, wala mu sangoo saafara su baax, wala mu suuroo garab wala xeet yu mel noonu daal, ala kulli xaalin mu gént yor fetal, loolu màndarga yu wane ne gàllaaj gi lim def lu am gàllaaj gu am solo la. léeg-léeg it nit ki mën nay suul dara këram, lu mel ni gàllaaju kër gu baax wala yu mel noonu, mu gént mel ne luy tiire ay rab ñuy faatu, nga xam ne moo leen di rey ci ay fetalam, wala moo xam mete wala yu mel noonu. loolu day tegtale gàllaaj gu am solo. yooyu yëpp ay tegtal la yoo xam ne yor fetal di tiire ak di rey dina koy màndargal, te muy màndarga yu am solo. bu fekkee nag danga gént nga yor fetal ñu nangu ko, kon loolu danga ciy dégg ne looy ñàkk la. bu dee ak pal ak folliku la, bu fekkee kuy la yow day ak ñàkk la. bu fekkee gàllaaj gu ñu yàq la, ku gàllaaj gu ñu yàq la, ak ila axiri li ci des ni ma la ko leerale war nga ko mën a am ak dégg nag, ba dégg la ca des luñ la waxul. kon mbokk yi ay tegtal la yu mat a jàpp ci lii ma leen wax lu jëm ci wàllu fetal, ci tam bare nit ñi di ko laaj lool. muy tegtal yu am solo yu mat a jàpp, dana la dimbali ba li ñu naan yi nga xam ne waxuñu ko danga mën a am ak dégg gi. kon ngeen way di abonné ci chaîne bi ak di tasaare vidéo yi, ndax mel na ni bokk na ci liy dundal chaîne bi ak di koy yëkkati. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.